dal leen ak jàmm ñu xëy tàqanit yéene kaay xëy doo tàmbale ko Walf Quotidien dikkaat na nag ci revendication jëm ci salaire nag alerte nag boo xamante ni moo nga jëm ca fonction publique nag nee na ndax état bu bëggee dérégler système ba nag ndax ci jamono jojee ñëpp a bëgg a gis seen wàll nag ci nar woowi nag yéene kaay di Walfadjri ca la xëy Quotidien yéene kaay xëyaat ci leneen jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi ak suspension di ajandi bi nga xamante ni université yi war nañ ko ajandi njàng mi nag année blanche nag la ko yéene kaay bi tuddee ndax ministre bi nag moo sàkku nag ñu dal dee tëj université yëpp nag ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sulet bi ñu dal dee jëm nag loolee nag neexul benn yoon étudiants yi ndax jamono ji gis nañ naka buñ ko tëjee ñu bëri naka dana am ay jafe-jafe moo tax daal ñu bëgg rek ñu tëj ko te gaañi nag la ñuy xalaat moo di élection yi jëm nag ak université bi buñ ko si bàyyee nag lu leneen mun la ci am te ay jafe-jafe te moo ne naka dañuy fagaru olof njaay di moo ne fagoo gën a faju laas yéene kaay ci leneen la dikkaati moo di ndóol gi nga xamante ni moo ngi yoot nag lu tolloo ko 95 millions de personnes waaye itam ab xiif bu métti boo xamante ni bu ngi war a toll 50 millions yéene kaay bi jëla dikkaat nag ak prévision yi nga xamante ni kuréel gi nga xamante ni mooy sàmm ak yelleefu mbootaayu askan naka di ONU moo ko xëy fësal nag yéene kaay bi ñu xëy wax ci leneen ci Les Échos yéene kaay dikkaat na naka ci li nga xamante ni si moo di autopsie François Mancabou médecin yi naka dal nañ confirme bu baax a baax ni dafa amoon ay damu ci yi nga xamante ni si moo di ci bopp bi naka yéene kaay bi ne autopsie boobee ka ko dal day def moo di ab professeur boo xamante ni xam-xamam dafa màcc rek ci wàllum orthopédiste légiste waaye itam anatomiste pathologiste nag ab reconstitution maanaam xoolaan mbir mi naka la demee naka niki démb lañ ko dal dee amal vérité waram dëgg bi nga xamante ni si moo lalu ci vidéo 13 minutes loolee yéene kaay mu ngi koy xëy di fësal ubbil yéene kaay bi di enquête ci leneen la xëy te moo di face aux attaques de l'opposition maanaam attaques yi nga xamante ni opposition bi mu ngi koy dal dee teg rek ci régime bi yéene kaay bi ne régime boobee naka daal dinay brandir bu baax a baax ab bilan ndax ci biir yéene kaay bi moo ngi ne ci diggante 2014 ak 2019 naka jàppale nu tolloo ko 500 000 xëyu ndaw yoo xamante ni si nguur gi fi ne créé nañ ko loolu moom bëri na di réseau autoroutier bi nga xamante ni moo ngi yemoon ci fanweeri kilomètre ak ñaar rek jàppaleen ci 2011 jamono ji naka dañ ko ful ci juróom benn naka jàppaleen naka situation tey ji naka mu ngi toll ci 189 kilomètres jàppaleen naka ci autoroute naka jëm atum 2021 loolu nag régime bi fi ne ñoom nee nañ ñoo ko fi dal dee def Amadou Hott nag ne dynamique boobee naka jëm ci wàllum industriel bi naka dinañ ko conforté bu baax a baax gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi tàmbale exploité lii di pétrole ak gaz bi l'info yéene kaay ni bilan boobee nag ak réalisation jëm ak perspective Benno Bokk Yaakaar naka bëgg nag ab majorité boo xamante ni si dina am doole loon ngir rek ñu wel li nga xamante ni si moo di réalisation ñeel lekk plan Sénégal émergent loolee l'info yéene kaay ci la xëy Sud Quotidien xëy naka ci campagne électorale bi ak législative yi nga xamante ni à mi-parcours la ko dal dee fësal nee na daal des na fukki fan yoo xamante ni si gaañe naka mun nañu see convaincre maanaam fexe rek ba dagaan baatu askan mi su ko defee naka ñu mun a am seen baat ñu tànn leen ngir ñu dem ci penc ndaw réew ma loolee yéene kaay bi ne fukki fan dong moo ci des Benno dikkaat na naka di imposer programme ak débat bi nga xamante ni moo ngi koy fësal excellente présentation du ministre Amadou Hott naka dal dina fësal seenu bilan bi nga xamante ni jot nañ koo def ndax la ñuy def nag nee nañu amagul kenn koo xamante ni jaar nga ci réew mi ba def ko fi le mandat yéene kaay dikkaat ci élection législative 2022 yooyu grand renfort bu Bougane Gueye Dany ak cuisante défaite bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a teg ci kaw Macky Sall ñoom na fintoon ni seenu xemimte moo di fexe rek bu Macky Sall mi maja am majorité ci assemblée nationale loolee tax naka Bougane Gueye Dany fas yéene taxaw rek ànd ak ñi nga xamante ni ñooy xeex Macky jàppante loxoon rek ngi ko defee nag ñu mën a am ndam bu yaatoo yaatoo waaye nag ak lu munti xew te mooy quotidien nee na Benno Bokk Yaakaar moom jarul sax ñuy sonn ndax ñoom la ñu misé rek moo di seen bilan bu am doole bi nga xamante ni def nañ ko naka yéene kaay bi xëy fës na koo fësal Mimi Touré ca Casamance la mu fa yëkkati nee na nag ñun ñëpp naka ay Casamance lañu ndax amul kii moo dëkk Casamance ak keneen ñun ñëpp Casamance rek te Casamance ku nekk mën na fa am dara xëccoo ba ngay tàmbali bés bi la jour di kat naka ci leneen te fexe ne enquête bu compris bi nga xamante ni si moo ngay stimuler la libido jàppale naka plus de l'étage nag la ko tubbeen ci biir yéene kaay bi docteur Omar Mamadou Samba nag di psychiatrique loolu la moo xam ne rek moo di drogue boobu nag dafay entraîner ab hyper excitation maanaam ak yëg-yëg ci wàllum kattan waaye itam ci wàllum sëy naka loolee nag yéene kaay bi xëy na koo fësal fu ñu jëm ak lii wax ci leneen te moo di vox populi ab jéey joo xamante ni si moo nga xew foofee ci diwaanu Thiès taw ba nag moo fa dal dee jaar ndax gannaaw ba mu tawee taw bu métti nag jàppale nag ab dal boo xamante ni ab jàkka la woon moo fa dal dee mabbu nag ba ñaari doomi aadama ñàkk seenu bakkan nag juróom-ñaar ñoo xamante ni ci am ci ay gaañu-gaañu cité Senghor ca diwaanu Thiès jamono ji nag soobu ci ab naqar ak tiis bu méttee métti yàlla buur yàlla yërëm leen ñoo ko déggandoo jàngin jëf bu ëllëg